lu bokkul ci njàngale bi yàlla foo ko mën a defee baaxul. ay nit su fekkee ne duñ nax seen bopp diine joo xam ne yàlla nee na mat na message bi nga xam ne moo taxoon a doon yonent bi ab message boobu mu ngi fi ba léegi. ginnaaw gi ay nit di wax ne yonent boobu nga xam ne jottali na message am ba ko taxoon a doon messager ginnaaw bi mu fi bàyyi ko ba mat ay téeméeri at wala junni at dafa ñëw di am lu muy joxe loolu muy joxe nag mu nekk loo xam ne ay pratique la yu ñu composé wutal ko ay waxtu wutal ko tur wutal ko ay charte wutal ko defin ñu ne loolu ci diine ji la bokk te diine ji moom matoon na ci bi fi yonent bi di nekk. li gën a jege mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne yonent bi ginnaaw bi nga xamee ne message am mat na ba mu dee ba bàyyi koo fi dafay dellu si waat di ñëw di toog ak ñoom di am loo xam ne da leen koy jox yem ni ma ko waxee ci ginnaaw maanaam moom su ñëwee day ñëwaat en tant que yonent wala day ñëwaat en tant que lan ndax moom message am lu mën a xew matoon na ba moom mu bàyyi koo fi te moom du dellu si waat li gën a jege kay mooy su ñëwee mu ne leen waaw yéen man de message bi ma indi woon la nga xam ne moom la ca yàlla jàngale yéen a ngi jëf-jëf yoo xam ne kat dara boolewu ko ak la nga xam ne moom la yàlla jàngale. te loolu wane nañ ko ci koor wane nañ ko ci azaka wane nañ ko ci aj wane nañ ko ci julli ba ci àtte yi nga xam ne moom la nit ñi gëm di ko àtte woo ci yenn mbir yu baree bari yoo xam ne soo demee ci alquran da ngay fekk yàlla ci boppam moom mi wax ne moom du bokkaale kenn ci àtteem wala yushriku fi hukmihi ahada yemul ci loola yàlla ci boppam mooy wax na sax wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kaafiruun fa ulaika humul zalimuun fa ulaika humul faasiquun képp koo xam ne day àttee ci lu dul li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce yàlla mu ne ñiy def loolu ay yéefar lañ ay tooñkat lañ ay faasix lañ te nit ñi kat ñoom ñu ngi àtte woo loo xam ne yàlla wàcceewu ko te yàlla lu mu waxoon yonent bi wa an yaxkum baynahum bima anzalallah na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce waa xanaa suñ gisee yonent bi kay ba mu war leen a mën a jox leneen xanaa war na leen a corriger ci lii ne leen yéen kat yéen a ngi def loo xam ne bokkut ak li nga xam ne man moom laa daan def ndax bokkut ak li yàlla jàngale. waaye loolu yàlla dogal na amul jamono bu ne ñoo ngi wax di indi preuve yi di teg di leen laaj ay preuve munuñ koo teg ndax yonent bi moom su ñëwee di am lu mu leen wax loolu moom yonent bi toppul woon lu dul li ko borom bi wax yu yàlla moo na ko ittabi ma uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin toppal li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci sa borom amul benn yàlla budul moom te mënu ko dummóoyul bokkaalekat yi léegi nag yonent bi moom ci boppam yàlla waxloo ko ay yoon ne waxal ne man topp ma lu dul li ñu wax yu mu jëm ci man in attabihu illa ma yuuxa ilayya te li ko yàlla wax yu woon moom ba tey mu ngi fi léegi ndax li ko yàlla wax yu woon di alquran ndax jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf ba nit di ci wax ba ñoom ñuy réagir te sax ki nga xam ne moo cay wax noonu muy joxoñee ñii ay jëf yoo xam ne day wax ne wérul ñoom it noonu la ñu amee jëf yoo xam ne wérul ndax ñoom seen dañuy wax ne lañ nekk di njàngaleem ahlu sunna wal jamaa de 60 à 80% du alquran kon de 60 à 80% nekkul loo xam ne yàlla da ko wax yu woon yonent bi de 60 à 80% nekkul lu yàlla wax yu yonent bi te yonent bi moom toppul woon lu dul li ko yàlla wax yu kon lii mu nekk loo xam ne jafe-jafe dëgg la ndax yonent bi message am mat na ca ba muy dund deena bàyyi koo ne fi te dootul ñëwaat te yonent bi bis penc benn jàmbat la fay jàmbat muy lan gàddaay gi ñu gàddaay alxuraan ji moo tax ba suñuy jëf wuuteeg li yàlla jàngale moo tax ba ñuy àttewoo lu yàlla tëralut moo tax ba ñuy dox ci lu yàlla yoonalut kem ni nga xamee ne noonu la ko suñu borom wane ci biir alquran ci suratu furqaan aya 30 muy surat 25 aya 30 yonent bi la muy jàmbat ëllëg wax yàlla ne ko wa qaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxazu hada alqurana mahjura yàlla moo wax ne yonent bi mooy wax ne yow borom bi
samaw nit kat gàddaay nañ alxuraan ji waaw gàddaay alxuraan ji mooy li nga xam ne moo fi ne nii te jëf yi sax day ñëw di ci gën a participer. da ngay gis ñoo xam ne nañu fonkee jëf yooyu nga xam ne dara boolewu kook li yàlla jàngale fonkee wuñ ko sax njàngalem yàlla ca boppam fonkee wuñ ko sax li yàlla jàngale mu nekk ay mbir yoo xam ne yu jéggi dayo la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la te moo nekkat ëllëg yàlla lim leen di laaj mooy message ba mu joxoon yonent bi la leen di laaj du leen laaj leneen beneen xeetu jëf du leen ko laaj. kon yonent bi même su fekkee ne dañuy wax ne ñëwaat na ginnaaw gi indi loolu xam naa ne loolu moom amul lu leer la amul ñuy wax naa ne yonent bi ñëw na joxe waaye léegi la muy joxe fan lay dugg moom bokkul ci message bi di kon la muy joxe noonu ginnaaw gi kenn du leen ko laaj ëllëg ndax yàlla lan la wax yonent bi te ba muy dund la ko waxoon de fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la dikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun jàppal ci li ñu wax yi mu jëm ci yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi ne ko lii kat ak fàtte la ngir yow ak ngir saw nit te dañ leen koy laaj ëllëg waaw léegi mbir mi nag noonu la demee léegi loo xam ne yow duñ la ko laaj ndax bokkul ca message ba te keneen na ko yoonal ku dul yàlla suñ borom ay nit nekk ci di ko jëf jàpp na mën nañ caa amee ngërëmal yàlla jàpp na mën nañ caa amee yàlla nit ñi ku ci demul gëstul sa bopp defal sa bopp yitte ngir wut a xam lu mën a xew ci musiba ngay ne ndax da ngay déglu ay nit ñoo xam ne la ñuy wax yàlla taxut waxaluñ yàlla waxuñ ngir yàlla la ñuy wax yàlla taxut waxaluñ yàlla waxuñ ngir yàlla diine kay li yàlla digle la te li yàlla digle képp la yonent bi daan def yonent bi lu ñu wax ne daan na ko moo ko waxoon wala moo ko jëfoon dellul ca lañ ko joxoon di message bi ndax message dara waru ko lu jottali ab message jottali message am kon lu ñu wax ne moo ko wax wala moo ko jëf suñ ko fekkul ca message ba wéru moom daal li am solo mooy nit ñi nañuy defal seen bopp seen yitte dem jéem a xam seen borom li mu wax dem jéem a xam seen borom li mu jàngale suñ bëggee am jàmm fii ci àdduna ak fee ñu jëm ci àllaaxira suñ bëggee jëriñu fii ci àdduna ak suñ bëggee jëriñu fee ci àllaaxira diine daal du mbiru aada diine li yàlla jàngale la li yàlla jàngale nag lu leer la lu kenn ku ci ne mën a vérifier la te yàlla njàngaleem loolu mooy dëgg lu dul loolu ak réer la yàlla moo wax yonent bi ne ko wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg kon loolu lu leer la lu jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu génn téere bi lu mu doon te yàlla moo wax yonent bi ne ko fa zalikum allahu rabbukum alxaq fa maza baada alxaq illa dalal fa anna tusrafuun loolu yàlla moo ko laaj ci biir alquran ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer te nee na li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu génn téere bi kay ak réer la kon mbir yi soriwul na kenn ku ci ne defal boppam yitte diine du aada diine nekkul li ma judd fekk samay baay ak samay maam diine li yàlla wàccee la te li yàlla wàccee leer na nañ téere baa ngi fi leer nañ yàlla faram-fàcceel ko boppam kon solo si nekkul di wuta nax sa bopp naan waaw ndax nangam ak nangam def ko ci jàkk ndax dafa xaraam déedéet loolu ngeen di def da ngeen di xool cosaan li lan la ba pare su leen leeree ni lii bokkut ak ci li bokkul ci njàngalem yàlla ngeen xam ne bokkul ci njàngalem yàlla fu ngeen ko mën a defee it baaxut lu bokkul ci njàngalem yàlla foo ko mën a defee baaxut ci diine la wax foo ko mën a defee baaxut nit nag su baaxee wala mu bëgg a baax du bañ dëgg du ko ragal nit su baaxee wala mu bëgg a baax ci diggante ba ma boromam laa wax du bañ dëgg du ko ragal ku bañ dëgg baaxut bëggul lu baax ku bañ dëgg ku ne baaxut bëggul lu baax ku bañ dëgg ku ne yàlla ñoru ko te loolu leer naa ñi la loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a xamal boppam la macha allah sant yàlla jërë ngeen jëf wassalaamu alaykum